lii nag moom du asaar ndax ñun ku ne xam na suñ papa alaaji Ibrahima Mbay nim meloon ci Seexna Tijaani moo tax tur bi man ba ma ko déggee dama xam mbégte ak kontaante bu baax ndax ki nga xam ne mooy suñ papa maa ngi fàttaliku benn bis suñu sareet bii leen jëloon suñu sareet bi leen sàccoon benn sàccee sareet bi paa bi jublu penku yëkkati ñaari loxoom kabar allahu akbar allahu akbar allahu akbar Cheikh Tidiane sama sareet bi na ñëw ba mu waxee loolu maanaam ñun nga xam ne ñoo doon dem di seeti sareet bi ñun foogoon ne sareet bi bu ñu demee seeti ko den ko andi waaye ñun wër nañ fu nekk jaar nañ fa ne pour xuti sareet bi mais sareet bi ñun andiwuñu waaye moom mi nga xam ne moo wax ne Cheikh Tidiane sama sareet bi na ñëw sareet boobu ñëw wari sareet ba baa ñee ñëwaat sareet bi ñëw na Cheikh Tidiane andi na ko sareet bi ñëw wari sareet bi ñu woo leen ne sareet bi ñëw na Cheikh Tidiane andi na ko paa bi nee na su ma bañu doon a bàkku dama leen wax ne bu leen dem Cheikh Tidiane dina ma andi sama sareet parce que man li ma bëgg Cheikh Tidiane daf ma koy defal kooku moom tolloo na foo ci Cheikh Tidiane kon ñun ala kulli xaal ñun suñ bëggee Cheikh Tidiane ala kulli xaal ñun den namp Seexna Tijaani moo tax bu muy wax bu ma ne Seexu Tijaani ñëpp xam leen ne man li may wax du asar Baay Ñas ki nga xam ne moom ñun xam ne ne Baay Ñas mi ñu àndat gis nga suñ papa moo ñu liggéeyal ñu ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim Ñas ndax Baay Ñas ak Mawlana Cheikh Ibrahim Ñas Baay Ñas ak Cheikh Tidiane duñ benn du ñaar benn la bàyyi lu mu wax maxaqat saatu sayxi saati wa aw saafi fu loxoo aw saawun fu kulli hadimu Baay Ñas nee na jëmmi Seexu Tijaani moo far sama jëm ba man sama jëm mu nekkatut sama meloog sama lépp dafa ñàkk ci Seexna Tijaani Baay Ñas nee na maxaqat saati sayxi saati aw saaf loxoo aw saafi fa kullun xaddimoo man dama ñàkk ci Seex Tijaan lépp rek dafa doon Seex Tijaan moo tax koo fi bëgg ngandeel ku dul Seexu Tijaani Baay Ñas nee na xabahalaawu unaasan xadra aw xayra maa tara amin jamaani xayra boobi Tijaani xabahalaawu unaasan xadra aw xayra kasaani maa tara min jamaali xayra maa boobi Tijaani xalliha wayga dara dara maa boobi Tijaani kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baay Ñas nee na koo fi bëgg a ngandeel koo fi xool bëgg koy ngandeel ku dul Seex Tijaani Baay Ñas nee na ku gën a bon ci nit ñi mooy def loolu xabbahalaaw unaasan xatra aw xayra kasaani Baay Ñas nee na man mënumaa gis ku dul Seex Tijaani maa tara amin jamaalin gisuma taar ku dul Seex Tijaani lu tax xayra mahboobi Tijaani Seexu Tijaani mooy soppeeb yàlla bi moom Seex Tijaani moo tax Baay Ñas mu ne gis nga ni ma bëggee Seex Tijaani hubbu sayxu harraka fii hamri doxamal li sayxi hibaaw hubbu sayxi Tijaani harraka qalbi fii hamri doxamal li sayxi hibaaw Baay Ñas nee na hubbu sayxu Tijaani harraka qalbi man Baay Ñas mu ne hubbu sayxu Tijaani dama bëgg Seexu Tijaani harraka qalbi ba sama xol bi xotteeku fii hamri doomal li sayxi ba Baay Ñas nee na ba faw may Seex Tijaani kenn du ko téye Baay Ñas nee na bu ngeen demee ba may seedeel ne man Baay Ñas bëgg naa Seex Tijaani wax leen li ma wax wa ana saadiqu laa ara xayru Tijaani mahada sayxi imaami kasrabi saxsahaani wa ana saadiqu bi laa ara xayru Tijaani mahada sayxi imaami kasrabi Seex Tijaani Baay Ñas nee na Baay Ñas nee na wa ana saadiqu hubbin man dama bëgg Seexu Tijaani dëggu ci mbëggal bi ba laa ara xayru Tijaani gisuma ku dul Seex Tijaani wa ana saadiqu hubbin laa ara xayru Tijaani ku dul Seex Tijaani nga bokkoo ngandeel Baay Ñas nee na mahada sayxi imaami ku dul sëriñ bii di sama Seex Tijaani saara najlaay min
daam yoo ngi waxtaan Seexu Tijaani Baay Ñas nee na kullu fahlin bépp kuy saara naj la mujj na nekkul doom ci Seex Tijaani kullu fahlin saara naj la moo xam nag min tihaam aw yamaani moo xam ki ngay ngandeel wala ki ngay tuutal ñëpp mbotaleen ci Seex Tijaani saara naj la min tihaami aw yamaani waaye kulli sirrin fil baraaya kulli sirrin madduhu sirru Tijaani mbootu Seexu Tijaani mooy tabbu ñëpp laaw من درام أو يماني كل سر في البرايا مدو سر تجاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله هو إلا الله هو لا إله إلا الله شيء متى بايبم كيسة سختيان دفع كنا فهيني محبوبي ومحكولي ومسروبي وداد القتم مسحوبي بأسفاري وأوتاني فهيني محبوبي ومحكولي ومسروبي وداد القتم مسحوبي بأسفار وأوتاني بانيس دينا Seexu Tijaani فهيني محبوبي samay jëmm mooy sa jëmm wa maxkooli wa masrobi ci yow lay lekk ci lay naan Baay Ñas ne widaadul xatmi mahboobi bi asfaari wa awtaani gis nga bu may tukki di dem ak réew mu ma jëm yëpp Seex Tijaan la moo tax Seex Tijaan bu leen ko kenn yàqal Baay Ñas ne fa kaabit fii aswaaqan wa hasir fii wa sawit fii awraaqan ayaa man misla xaylaani damal kaabit fii aswaaqan wa hasir fii awraaqan wa sawit fii awraaqan ayaa man misla xaylaani Baay Ñas nee na jànku xante leen ngeen bëgg Seex Tijaan yi gis nga Seex Tijaan ñëpp ko war a bëgg bu fi yambarlu nekk fii daal di ma ne bëggal Seex Tijaan te bu dugg la laa att la ju bëggal Seex Tijaan gis nga Seex Tijaan boo ko bëggee bëgg nga Baay Ñas boo ko bëggee bëgg nga yonent bi Baay Ñas nu ma wax lim laa waxee ni yow ma xëy ni sama jëmmi mooy jëmm yonent bi Baay Ñas nu ma wax sama jëmm mooy jëmm Seexu kon boo bëggee Baay bëgg nga yonent bi bëgg nga Seexu Tijaan bu la kenn bañ la Baay Ñas barki Baay Ñas nit ñi neen bëgg Baay Ñas Baay Ñas nee na mahabbatuhu amaanun han hisaabi wa ruhyatuhu amaanun han hiqaab mu ne bëggal Seex Tijaan mahabbatuhu da ngay bëgg Seex Tijaan amaanun han hisaab ba kenn du la hisaab gis nga ko bëgg Seex Tijaan booy dee doo ragal boo bëggee Seex Tijaan boo dexee kenn du la hisaab ay daan di lay hisaab ak lii leen la laaj di la laaj dara bëggal Seex Tijaan rek Baay Ñas moo ko wax mahabbatuhu amaanun han hisaab bëggal Seex Tijaan kenn du la hisaab wa ruhyatuhu amaanun han hiqaab bëggal Seex Tijaan kenn du la mbugal kon Seex Tijaan yi ñëpp ko war a bëgg moo tax Baay dafa bëgg Seexu Tijaan yi mahabbatuhu amaanun han hisaab kon nit ñi neen bëgg Mawlana Seex Tijaan yi dañuy sant Yàlla baax gis nga Baay Ñas lim bind Seexu Tijaan yi barki Baay Ñas nu ma xitaamu la Seexu Tijaan xitaamu la rijaalu ya bi wasfil baydallah imaami taaju alillah wala sirru alillah kooku mooy Seex Tijaan yi sayq asyaaqi abale baasi sirullah fasanul haqqi ramsul kawni faydullah aynullah Baay Ñas dafa wax ne xitaamu la Seexu Tijaan yi gis nga yàlla mi ngay nganteel ñu naan yàlla dañ ko gis duñ ko gis Baay Ñas nee na xitaamu la ku tëj yàlla mooy Seex Tijaan yi rijaalu la góor yàlla kenn kese la mooy Seex Tijaan yi bi wasila melo yàlla kenn kese la mooy Seex Tijaan yi Ubaydallah jaam yàlla kenn kese la mooy Seex Tijaan yi Baay Ñas nee na li ngay nganteel di ko réel mu ne imaami taaju wa sayqi sirru ahlillah fa ahna sayqi asaqi lu tax mu ne abal haba sirrala kooku fa sahnul haqqi ramsul kawni faydullahi haynullah moo tax gis nga fala tubra bi nukraani bul yambar ñi laa nattuloo ngay weddi humaami taaju humaami haynu tafaham ramsu fala tubra bi nukraani humaami taaju lillah humaami haynu haynillah ramsu alillah fala tubra bi nukraani humaami taaju lillah humaami haynillah ramsu alillah fala tubra bi nukraani فسيقي برزق المعطم وسيقي قاتم المعلوم وسيقي
عينم المعصوم بإمداد لصعبان فسيقي برزق المعطوم وسيقي قاتل المعلوم وسيقي عينم المعصوم بإمداد لشعبان همامي تاج آل الله همامي عين عين الله كفاف سؤال الله بلا دوبلا بالقرآن kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla doo ko sant de demal doo ko sant yàlla de waxal di wax rek ne liir bi Cheikh Tidiane leen ko tudde te yéen xam ngeen ne Cheikhu Tidiane sama waay la allahu akbar Cheikhu Tidiane loolay dëgg fu ma waxee ba ne Cheikhu Tidiane am na ñoo xam ne Mourtada sax xamuñ ko damaa dañ maa woo téléphone kooku la Cheikhu Tidiane wala ñu dee Cheikhu Tidiane xamuñ ne sax Mourtada laa tudd te bàyyi moo ne sàkk Mourtada mooy Cheikh Tidiane rek sama tur bi mooy Cheikh Tidiane rek moo tax lii du asar kon ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne ñi ngi gërëm parce que guddi na léegi guddi na waaye ñu ngi sant yàlla bu baax rek di xam bëgti ak kontaan ci daayira bi ndax xam ne ne ala kulli haal زماري مغيا بدار بزارة مسقط رأس سيقي في ارتداء شتجاني xam nga bayraam da nga bëgg mu waxtaan مولد القتم هام نقص تجلى سيبا طائرا ووسطاء مسلمتي waaw Baye Niass moo ne sama xarit la yan bidaari bi saxra mu ne sama foofu lay wax foofu fan la mu ne Cheikh Tidiane gis nga bul dem feneen fu di Cheikh Tidiane de bàyyi def ne sama foofu xarit jàddal bidaari bi saxra jàddal ci kër gi nga xam ne foofu la pàkk boobu foofu la Cheikh Tidiane juddoo bidaari bi sax mu ne lu tax mu ne masqati raxsi Cheikh Tidiane boppam ba foofu la wàcc masqati raxsi sayqi kooku mooy Cheikh Tidiane mu ne fii ixtidaaw moo tax Cheikh Tidiane moo baax ba mu ñëwee ñëpp gindeeku gis nga ko gindeekut da ngay dof lu fii de rek waaye Cheikh Tidiane boo xam ne te boobu rek nit ngay doon nit te nit daay gindeeku moo tax mu ne masqati raxsi sayqi fii ixtidaaw مولد القلب حامنا تجلى سيبا دائرا وهو زكاء moo tax mu ne mawlidul xatmi juddu Cheikhu Tidiane xamal naqasin tajala kooku nag sayyidan tahiran wa suka bàyyi ñi bàyyi ko foofu rek ñu ngi sa ربا بين الأبين نجيبا مرقدا حيث تعته لا رجل عنه waaw ko mooy Mawlana Cheikh Tidiane رفعة القد أبيض لون سيدي بشر بلوم سيبة حسنا رجل عنه waaw Baye moo ne Cheikh Tidiane rabxatul xaddi mu ne Cheikh Tidiane rabxatul xaddi abyadu lawni sayqi musrabu xomri saybatun hasnaaw rabxatul xaddi la Baye mu ne Cheikh Tidiane lexam yi dafa kaare woon rabxatul xaddi abyadu lawni sayqi Baye ñes mu ne Cheikh Tidiane yi meloo bi da nga ko jaxasoo lu xonq musrabul mu ne saybatu bi awa Cheikh Tidiane bi mu ne hasnaaw da yoxoon tar kon kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane ñi ngi sant yàlla Abdou Salam ñi ngi sant yàlla bu baax ñi ngi leen dokkeel bu baax ci bis bi ala kulli haal ndax tur bi ñu ñëpp ci kontaan famille bi yëpp ci kontaan nag sànq rek Tamsir Mbaye bu ma ko wax mu ne Abdou Salam di lu mu def nii ñu ñëpp ci kontaan mu ne ko li nga wax dëgg la man Cheikh Tidiane sa booy la Cheikhu Tidiane moo tax boobu ne Cheikhu Tidiane dama kontaan ndax ñun ñëpp ko war a tuddee doom Cheikh Tidiane bu leen ko kenn yàqal ku ci am doom tudd yonent bi tuddal Cheikhu Tidiane yi tuddal Baye gis nga ñii ñëpp ko war a ñëpp leen war a tuddee doom parce que yow boo leen tuddee wuti da ngaa jël yeneen tur rek tudde leen tey ñii boo leen tuddee ñu nekk ci kër gi barki Baye waaye di tur yoo xam ne kenn xamul tur yoo noonu nit ñi buñ dof waay gis nga doom yombut boo xamee doom ku tal tur bu baax tur woo xamante ni boo ne Mouhamed ñëpp kontaan boo ne Cheikhu Tidiane yi ñëpp yëngatu ay tay boo ne Baye Niass ñëpp dinaaw ci jaww ji
lii dafa rafet kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel ñëpp di gërëm ñëpp di xam mbégte bu baax nag ala kulli haal di waxee ci kaddu famille bi rek moo taxoon ma ne la waxal boo su ba paree ma ne waxal boo paree mu wax léegi loolu la parce que xam ngeen ne salaam mii Bañes dafa wax ne Abdou Salaam yi Habidu Rahmaani ila xayra anami tairan waaw Abdou Salami waaw Habidu Rahmani waaw Mahmoudou Rahmani àddinaan kon Baye dafa naaw ba pare عابد الرحمن محمودي وفدة إلى الهدنان عبد سلام عابد الرحمن محمودي وفدة إلى الهدنان kon Baye def na jëftu dikk naa ba pare taayiran mu soog a naawa ba mu naawee ci kum jëm mu ne Abdou Salaam ila xayru salaam ki gën ci mbindeef kookal mu ne Abdou Salaam mu ngi nii Habidu Rahman mu ngi nii Mahmoudou Rafat yi kon ilal hadnaan kon wallahi kon ñu ngi sant yàlla bu baax di xam ne maanaam boo gisoon ma ne joxel Moustapha mu wax parce que bu waxee ba yëngal nit ñi su ma jëlee micro bi dama bëggoon a sant rek tëj affaire bi waaye xam naa ne foog ma yëngal man Seexu Tijaan man xam naa ne bu ma jëlee micro bi foog ma gësam nit ñi man loolu xam naa ko fu ma ko téye rek dinaa gësam nit ñi parce que Seexu Tijaan moom loolu yàlla daf ma ko jagleel ala kulli haal kon ñu ngi sant Abdou Salaam bu baax ci li nga xam ne moom la def ala kulli haal ndax kontaan nañ ci bu baax ndax ku neex a dëkkal la te gis ngeen ñu ne fii nii moo doon daara ji fii moo doon daara ji paa bi jógee koo ne fi mu sampaat daara ji loolu du moom saga moom kese waaye ñun ñëpp suñu sag la ndax ba léegi daara jaan ci kër yi bu fi nekk doon den wax ne waaye ñi ñoom ci luñ ne ñi ci luñ ne waaye ñun fu ñu neex dem man su ma neexee ma dem ko benn saaj su ma neexee sax ma tukki bi di réew waaw fu ma neex ma dem ndax daara jaan ci kër yi suñuy tagg lu ñu wax daara alaaji Ibrahima Mbaye te moom doomi alaaji Ibrahima Mbaye kon kay ala kulli xaal maanaam ji lu baax baax na ndax gis nga Moustapha lu mu doon nettali nii moom nag fàtte na lambax njaay gi da ko fàtte nettaliwut ko de nettaliwut ko da ko fàtte nag wala boo ko da ko tëb xam naa da koo tëb boobu mu tàtti ji rek la indi waaye indiwut lambax njaay ndeysaan wax na dëgg ñun ñëpp ñu newoon ci daara ji fii ñi ñëpp ñoo newoon ci daara ji ndeysaan di góorgóorlu barki démb fan yi rek ci gannaaw dama xam ku ma romb mu naan ma Ilaas Diouf mu ne waaye kii di moom li may wax di yow mi parce que booba ñun dina amul équipe di football waaye man nag dama bëggoon Ilaas Diouf ba fu ma gisee ma Ilaas Diouf dama koy jënd sol ko xam nga Ilaas Diouf 11 la daan sol man loolu rek laa daan def fu ma ko gisee sol suñu classé nag bay football boo xeeboo man nga moytu moom parce que man xam nga ne dama am doole te man damay daw dama mën a daw mooy militaire mooy Cheikh Tidiane moo tax suñu daa wàlla xante waa ji nga bëgg ba léegi de 11 boobu mooy Cheikh Tidiane ba léegi ci laa nekk ndeysaan moo tax suñu daa wàlla xante waaye ci xam ni nii xoolal gars yi dañ ma daan sonal di ma taq nii parce que man su ma jëlee bor rek dama mënoon a dugal nag dugal nii dama koy def parce que su ma jëlee damaa daw ba ci kaay mu dugal ko man noonu laa daan defee ba dama kenn du ma téye parce que xam ne suñ ma téyee dama leen a fàdd jàll man dama naa fàdd rek jàll su ma demee ba ca kaay ma dugal ko moo tax gars yi kenn ñu wut ma woon kon ala kulli haal kon gis wallahi kon cosaan ndeysaan dafa baax moo tax bu ma nettali yi dama ci kontaan ala kulli haal parce que Kaffrine yi dafa neex te gis nga ba may nettali lii dëggal na jigéen ñi digal na góor ñi ñëpp gis nga pratique bu mu doon waxee ñëpp di kontaan di ree waaye lim digle nag jigéen ñi góorgóorlu leen ci lu mu digle itam góor ñi góorgóorlu leen ci ndax digle moom wax dëgg yàlla lu mu am na solo te digle moom luy njëriñam mooy jëfee rek ala kulli haal ñi ngi sant suñu yaay ji nekk fii di yaa anca ñu ngi ko sant bu baax moom itam wallaay da ko gërëm ndax gis ngeen moom itam Baye Niass rek la bëgg bu ñuy sigar fi gis ngeen ni moo ñëw da nga koy gis fee mu nekk di jaayu di ñëw di may xaalis kon koo bëgg na Baye Niass ala Sidi Barham la
ñi moom ci daayira la ne ba léegi moom baa ngi sant di gërëm mu ngi daayira ndeysaan ñi ngi leen di gërëm sikarkat yi ñi ngi leen di gërëm bu baax bay daam wallahi ñi ngi leen di gërëm bu baax di xam mbégte ak kontaante di wax rek lu bàyyi ñu waxoon ne wa sakiroonlah ayul xudaamu waaye fayda tijaani kullum humaamu xam ne ne sikar si nga doon sikar yëpp yéene nga ko doon defee ndax ba ngay toog fi yow ngay jàmba sa yaram manaan la man mu ci dëkk nag voilà ñi ngi gërëm ndeysaan ñi ngi gërëm sekk bu baax moom itam ci yaatum gi ci hubbeekoom gi comme ni ko Maam Ndiaye waxee rek su ko neexoon mu téye micro bi wax ba doyal wallahi kon itam ñun dañuy wax ne ñoo xaayee dañuy sant rek gërëm waaw waaye def na lu rafet waaw wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant moom itam bu baax ci si ba mu wax ndax am adduna bi nii rek moo fi nekk ubbeekul nekk nit ñëpp gis nga li ñuy wax rek gis nga fii boo fi bàyyee sa mbokk yi mbokki jàmbur yi ngay dem ànd comme mbokki jàmbur yi boo bàyyee sa mbokk yi da ngay topp mbokki jàmbur jàpp sa mbokk rek nu mënta mel lu métti jàpp leen sa mbokk la ba nga xam ne sa mbokk la ëllëg nga am jafe-jafe wala nga bëgg fee jógee ko moom moo fay njëkk comme loolu la rek kon jàpp leen rek kon ñu ñëpp nañ jàpp suñu mbokk yi buñ bañ kenn ñu ñëpp neen xand nekk benn ala kulli haal ñi ngi sant itam suñu mag ñu fi nekk suñu mag ñeeg suñu rakk yëpp ñu ngi leen di sant suñu soxna yi itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne comme ni ko Moustapha diggalee yéen ñëpp topp leen yéen ñëpp ànd leen gis nga góor gis nga yàlla moo bind góor bind jigéen mais jigéen ci boppam maanaam lu tax yàlla jël góor dénk ko mata dem la comme yow moto la nag bul nekk maanaam di xeexa sa jëkkër wala ngay xuloo moom wala parce que yow moto la yow ku mat leen la dénk yow déglu ko kiñ la dénk déglu ko ki la dénk nga war a déglu bu leen a defal nga def su la teree nga bàyyi parce que yow motu la comme motu la nag dañ la ñëw pour dénk la ku mat bul matlu loolu moo fi nekk ala ko defal loolu moo fi nekk kon ñi ngi sant yàlla bu baax rek di wax rek ne wax ji gudd na waaye bëgguñ woon mu demee nii ala kulli haal ñi ngi sant su njaayu ci kër gi yëpp ala kulli haal